bismillahi mina seytaani rajim bismillah xadimi barkeb aji maan hamdan wa sukran li seexina wa wasilatina wa kulliyatina xunaa borom Tuuba aji màgg ji wa ahmaduhu xala baabihi wa baabina fihi xurwatina maam Cheikh Ibrahima Fall lamp baabil muridin ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar waa dëkk bi yëpp bàyyiwuñ kenn di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi suñu xalifa Serigne Mountakha Al Basir suñu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér roof ko kàttan ba naal yi mu naan ci liggéeyal maamam mu yeggal ko te ànd ko taalibe yëpp naka loolu ñuy ziar suñu jëwriñ Serigne Mor mi nga xam ne moom moo waral bis bi tey di jàmbaar lool ci liggéeyal Serigne bi ci Pastef bu rëy bi ak ci fit bi yëpp nga xam ne boo ko gisee rek am na Serigne bi daf koo liggéey loolu te bala ñu koo xam rek ñu dem ba ci kanam ndax jëmm la joo xam ne ku jaxasoowul ak moom sax mënoo koo xam ñun moom xam nañ ci bu baax a baax ndax benn lañ ñun ñaar day góor rek man may jigéen waaye lu bari mën naa koo seere ci moom te baye boo ñëpp jël seen xel teg ko ci moom te ngeen gaaw jébbul tamit ndax ci kanam tuuti day dem waaw day dem bu baax a baax ndax ñu ngi ci yoon bi naka noonu ñuy ziar soxna yi nga xam ne ci suba ba léegi ñu ngi fi nekk ak ñoom ñuy durus ci xasida yi ak ñi nga xam ne ñoom lañ fi fekk waaye ñu tudd fi waa Touba Ndiaye Thioro ci seen turu jëwriñ bi am Pastef ji nga xam ne ci suba ba léegi maa ngi koy bàyyi xel muy seen jëwriñ ji ndax boo ko gisee rek danga koy xemmeen ci sëñ bi te tey laa koy soog a gis waaye xam naa ne sëñ Touba rek lay dund jataay bi ñëpp war nañoo roy ci moom muy soxna soos maa ngi koy bàyyi xel bu baax a baax xam naa jotuma jàpp turam waaye jàmbaar la lool ci li nga xam ne mooy ci xasida yi soxna Anta Ndiaye la tudd waaw soxna Anta Ndiaye maa ngi koy bàyyi xel ci suba ba léegi di gis li ñuy def xasida yi rawatina jaari batu bi li ñuy tëj yëpp maa ngi koy gis mais xam naa ne bàyyiwuma xel ak yeneen soxna yi nga xam ne ñoom lañ àndal yëpp liggéey Serigne Touba nag buñ jàpp ne góor rek la war ni ci góor amee wàll noonu la si soxna yi amee wàll ndax comme ni ko sëñ Mountakha di waxee rek te moom moo dem ba bàyyi ñu xel xam ne jàmbaar lañ ci liggéey bi waaye nag sëñ Touba moom buñ la xasee ba di la takkal ci moom mandarga dara ci moom rek fiñ la gis rek war nañoo xam di xool jëmmi sëriñ bi ci yow ndax soxna yi nag loolu lu ci bare dañ koo xaw a umpale yaakaar nañ ne liggéeyal sëñ Touba moom dangay dem ci journée xasida bi rek ngàbb sa xasida dikk di durus boo demee sa kër teg ko kenn ku nekk war ngaa yor sa xasida goo xam ne danga koy sasoo bis bu nekk tey boo amoon xew sax wala xew lu mën a rëy xasida googu bul ko rek ci bis bi nekk ko muy sa bis nga di ko jàng loo xat nga jël ko muy sa lim waaye buñ jàpp ne dañuy dem ci journée xasida yi rek ngàbb xasida gi di jàng boo ca pare ca comme ni ko mag ñi di waxee ne boo xëyee yenn ci lu baax boo ngoonee nga fanaani ni te église loolu tamit nañ koy matal ko xasida tamit soo koy jàng dafa am melokaan boo war a mel yëfi àddina yëpp dafa war a dañ ci yow soo bëggee liñ ci bëgg mu jariñ la loolu nag bala nga koo xam nga def comme ni ko sëriñ bi bëggee jigéen booy jàng xasida dangaa war a yor comportement boo xam ne képp ku la gis rek daf lay naw bul jàpp ne sa yëre yu rëy yi ngay sol ci journée xasida bi nga ko war a sol wala tey boo demee seen kër nga teg ko fële loolu nekkul loo xamante ni loolu nekkul ci Pastef bi nekkul ci tamit ci la sëñ bi bëgg ni nga xam ne ni ngay mel soo dikkee ci journée xasida bi dee ko mel fépp foo xamante ni foofu ngay génn ndax man dama leen di faral di wax sax man kuy jàng xasida sax yëfi àdduna sax moo koo def sa kanam boobu boo tiimee xasida yi dangaa war ñel melokaanu comme mag ñi nga xamante ni ñiñ leen ciy roy ndax jigéen moom képp xam na ne àddina dafa ànd ak moom waaye boo demee ba war a téye xasida rek war ngaa am pas-pas boo xam ne nga jël sa mbiri àddina yëpp nga teg ko fee dundal xasida bi loolu mooy waral lañ ciy wuyu mu fekki la sax day baaxoo tamit ci soxna yi léegi bu ñuy jàng xasida ba am borom kër wala dara dañ koy jël teg ko fële jàpp ne xasida gi bokkatu ci wala tey ñu dem ba àddina sànq leen loolu nag ñàkk gëm sa bopp la ndax ki nga xamante ni fekk na la ci lu baax ci xasida yi ba bëgg la ci war ngaa am pas-pas boo xam ne
bul dem mukk di woyofal sa pas-pas yombul si jigéen nag mu jàng ko di jàng xasida nekk xale ba nekk magum jëm mu continuer ko yombul ku ci dëgg rek bëriwul daanaka buñ demee ba ci digg bi rek dañ koy bàyyi te fekk na loolu àndandoo yi daf koy waral ak ñi nga xamante ni tamit ñoom dañuy jamonanteel boo xasee soobu ci mbirum sëriñ bi li ngay njëkk a sensé mooy ay xale da ngay seet ñi ngay àndal xam ñi nga xamante ni ñoo lay jàppale ñoo jëm ca yoon ba nga gënmal leen ndax dara gënta ñàkk solo mooy nga soobu bañ takkal la ci mbiru sëriñ bi ëllëg ñu gis la ci leneen tey nga nekk ca fecc ma wala nga nekk ca waya man jàpp naa ne bu dee jàngkatu xasida nga sax sa téléphone warul am son musique man loolu laa gëm fépp foo toll ni nit ñi dégloo musique yi muy nekk ci sa biir xol jëlal sa xasida bu dee gëm nga sa bopp nga téléchargé son yi neex yi nga xam ne jàngkati sëriñ bi ñu ngi koy jàng nga di ko déglu loolu moo lay gën a mën a yokk pas-pas waaye son dafay yàq xol musique day yàq xol dañ koy moytu musique baaxul dafay yàq xol te dafay oyofal sa pas-pas ci mbirum sëriñ bi nit boo sooboo da ngay dem bañ a gestu bañ a xool kenn lu nekk nag di nga ko dégg dinañ la def mag dinañ la def dangaa waane lenn lu nekk di nga ko dégg waaye yow na nga gëm la rek xam ne Sëriñ Tuubaa moom amul tànki ginnaaw tànki kanam rek la am te Sëriñ Tuubaa moom mooy dimbali nit ak moom boo sooboo uti ko rek moom moo lay gatadul boppam waaye kenn du ko boole ak leneen tamit loolu moom dafay mel ne dafay fiir ci loolu boo ko boolee leneen rek doo dem xasida yi nag boo ci nekkee bul daw loo bëgg danga ko am dafa metti nag waaw dafa metti ndax lu ne dina jànkoonte moom waaye gëmal rek xam ne lu gën Sëñ Tuubaa dina ko teg sa loxo du teg mukk ci yow lu gënul moo xam tey wala suba loo bëgg danga koy am kon boo ci nekkee bul yàkkamti am na soxna yoo xam ne dañ ciy nekk li leen di génne ci àddina bi mooy dañuy foog ne buñ muuroo duñu am borom kër buñ defaruwul wala yàquñu seen kanam duñ gis kenn koo xamante ni daf leen bëgg te loolu du mbir mi ki nit ki lay bëgg na la bëgg ci li nga way nga nekk ci waaye bul jàpp ne soo bàyyee li ngay def dañ lay bàyyi wala dara loolu nañ koy moytandiku bu baax ndax ñu bari rek dañ koy foog te man loolu li ma leen di soññi xam naa ko baax a baax kon dem leen te góorgóorlu te xam ne sëriñ bii moo fi ne te tuuti ci kanam yéen a koy dese comme ni ko sëñ Mountakha di waxee góor baax na jigéen baax yow nag li la ciy dimbali mooy nga gumba tëblu ndax lu ne duñ ko dégg nga gumba tëblu ndax dañuy dem ba ndax nee na mag daf daan wax naa nee na xasida dafay doojal nit boo gisee nit ki sax dañ lay teg mag te fekk na doo yegg ci doye boobu te ki man ci sëriñ bi mooy man ci këram jël leen si leen bët di ko seetlu foo fekkee ku man ci seen Tuubaa rek boo demee ci këram moo fay man te loolu bu ngeen ko seetloo di ngeen ko bàyyi xel bu baax a baax te ñun dañoo ñàkkul ay royukaay ndax ku ci mel ne sama turandoo Soxna Jaara Buso kenn ku nekk xam nga ci pëstéefam bu rëy bi nga xamante ni moom la am loolu nag li ko waral mooy dafa jël lépp féete ginnaaw ndax boo ko masaan a fekk waajuram moo ko daan jàngal Soxna Asta Waalo waaye boo ko masaan a fekk ci daara ji manto lay sol mooy manto yooyu góor ji daan sol góor si yàlla sax nga koy teg boo ko fekkee ci daara ji ndax boobu soxlawul àjjana te gis nga fanweeri at ak ñett la dund te yaakaar naa dundam wecci na téeméeri at li nga xamante ni jëf na ko ci lu baax kon kooku moom xam na sax roy ko moom faat na mënuñu koo roy waaye nañ jël lenn ci jikkoom rek topp ko suñ ko defee rek loolu dinañ dem fi ñu bëgg a yegg ci leeri sëriñ bi Soxna Jaara sax ëpp nañu waaye ci leeri sëriñ bi rek mën nañ ciy bàyyi xel ku ci mel ne Soxna May nga xam ne moom dafa kenn loon Sëriñ Tuubaa ba danaan nee na damaa lott ci di ko tudd ci sama làmmiñ nga xam ne dafa mujj yére yi daan sol da ciy bind jërëjëf Sëriñ Tuubaa nga xam ne buy ñëw rek da ngay xam ne kii dafa bëgg sëriñ bi te loolu parce que moo ko may te mosuñoo nangu sax ne Sëriñ Tuubaa mooy seen waajur lépp dañ koo jël féetale ko ci ginnaaw te liggéey bi tamit buñ ci gis suñ bopp bu ñuy jàng xasida di ci xool gis ku ñu bëgg pour di ñu ci xool wala di ko def ngir nit ñi loolu nañ koy bàyyi xel lépp luñ xasida sax man dama naa ne bu ngeen jàng bu leen ci fas dara lépp lu ngeen ci jël rek dee leen bu ngeen di commencé dee leen wax addi fas yéene liggéey borom Touba bu ngeen paree ne addee borom Touba soo ko defee rek dina dëxëñ lépp waaye sax jërul sax ngay nekk di ci ay wala nga ci def ba Sëñ Touba la nekk sa xol ba nga ne yëkkat xasida nga yëg-yëg ba rek booba fas na ci biir xasida nga te loolu rek moo am solo xasida nag li ñuy njëkk a defal ci nit mooy xol lay njëkk a defal ci nit dina dindi lu bare ci sa xol ba loo man di def sax ci loo xamante ni lu neexul suñu borom danga koy seexlu
da ngay seexloo mooy da ngay seexloo def lu bon da ngay seexloo sol lu yiwadi da ngay seexloo sax di ànd ak ñoo xamante ni bëggoo leen pas-pas da ngay toll jamono boo xam ne ki nga yamal pas-pas rek moom moo lay doy loolu nag nañ koy bàyyi xel bu baax a baax ndax Touba moom képp ku nekk xam ne ne liggéeyu sëñ Touba moom force la ku fa ne da nga koy liggéeyal waaye ci saar yii nii sax moo ma gën di tax di wax ci saar yeneen dëkk yi ndaxte kenn ku nekk ak sa tarixa ba nga jëm waaye lu mu ci mën di doon rek na nga gëm sa bopp ca la nga nekk waaw nga gëm ko bu baax a baax a baax soo ko defee sëñ Touba dina la ca fekk defal la ca tawfeex te loolu di ngeen ko xam incha allah waaye nag ci kaw mu nekk ci li nga xamante ne moom moo dëggal te bàyyi diine jamono bi nga xam ne da ngeen koy jaxase loolu mënut a ànd damay dégg nag léegi ngeen naan diine ak jamono waaye diine ak jamono mënuñoo ànd ndax mi ngi mel ne rek lu baax ak lu bon mënuñoo ànd ni nii day lakk li nga xamante ni mooy sa jëf ji nga xam ne moom nga daan def kon loolu nañ ko leen moytu bu baax a baax bu jéem a dëggal jëwaat suñ bopp ndax seen Muntaxa rek war naa tax ñu gën a góorgóorlu ndax chaque jour daf ñuy soññ nit la koo xam ne bu waxee rek boo doonee murit da ngay daal di jaajuwaat takkaat sa laxasaay xam ne yow mii liggéeyoo dara te sëriñ bu mel noonu ku ko am da nga koy war di bàyyi xel di ko dund bu baax a baax kon loolu nañ koy ñaanal tamit suñu borom yàggal ko fi loolu te may ko ak wér mu yàgg fi loolu te may ko ak wér ndeysaan di ñaanal tamit suñu jëwee sëriñ xam sa ci xasida yi nga xam ne moom ku soobu rek moom moo la soññ ndeysaan ñi ziyaar ñëpp di am kontaan bu baax a baax di jéegul tamit kàddu nga xam ne ñi ngi ko fi doon yëkkati nekk kàddu yu xeeb lool ñi ngi koy tuubal sëriñ bi bu baax a baax di leen ñaanal tawfeex sëriñ bi ak ngërëmam ci baax Touba jërëjëf